xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ci procès en diffamation bu jaaroon ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko dañoo jëloon ay daan daal di koy teg ci ndodd Ousmane Sonko daal di koy condamné ngir mu daal di fay Mame Mbaye Niang lu tolloog 200 millions de francs CFA waaye tamit daal di jël juróom benn weeru kaso yu mu du tëdd daal di koy teg ci ndoddam. si ndogal loolee nag ñu jëloon daal di koy teg ci ndodd kookee di Ousmane Sonko ay avocat am le 4 janvier 2024 bi ñu génn dañoo dugaloon akub rabat d'arrêt ngir waa Cour suprême daal di xoolaat vice de procédure bi nga xam ne moom moo am ci ndogal loolee ñu daal di jël daal di koy teg seen ndodd client bii di Ousmane Sonko. démb nag ginnaaw bañ daan amalaat procès boobee ca Cour suprême les chambres réunies yu nekk biir Cour suprême dañoo daal di jël akub ndogal daal di dàq rabat d'arrêt boobee nga xam ne moom la avocat Ousmane Sonko yi dugaloon di doon ñaxtu akub vice de procédure ginnaaw bañ daan jël ndogal daal di koy teg seen ndodd client bii di Ousmane Sonko. maanaam daal waa Cour suprême dañoo daal di dëggal daan yi nga xam ne moom lañ jëloon daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. ginnaaw bu waa Cour suprême jëlee ndogal loolee ba noppi tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko démb ci guddi dafa amaloon akub déclaration te ci déclaration boobee tamit daal dina ciy àddu jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante moom ak Mame Mbaye Niang. si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati woon daal di koy jëmale ci kookee di Mame Mbaye Niang ne firnde yëpp moo ngeek moom ne moo ngeek rapport IGF bi te wane woon na ko Sénégalais yëpp daal di koy gis. waaye tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay xamal Sénégalais yi que ne dina daal di wax ay avocat am ngir ñu daal di saisiraat justice su réewu Sénégal daal di koy won ay éléments yu bees te moom mooy rapport IGF boobee mu daal di yore bu ko defee ñu daal di ibbiwaat dossier bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak kookee di Mame Mbaye Niang. premier ministre bii di Ousmane Sonko ne lu leer ba am moom mooy que ne coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak Mame Mbaye Niang ak complot politique la te régime président Macky Sall ñoom ñoo instrumentalisé woon justice ngir daal di koy daan ci coow loolee. waaye tamit xamaloon na Sénégalais yi que ne bépp dossier judiciaire bi nga xam ne moo ngi ci ndoddam dina daal di fexe ñu daal di koy vider définitivement daal di koy àtte ci mbir moomee te ne pare na pour dem daal di uyu justice réewu Sénégal ci bépp convocation buñ ko namm jébbal jëmale ko ci ay dossier judiciaire am yi nga xam ne dañoo daal di nekk ci kanamu yoonu réewu Sénégal. ginnaaw nag bu premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yooyee am na ay gis-gis yu waroo yu bëri ñu daal di bàyyeekoo ñenn ci opposition bi waaye tamit am ñu bàyyeekoo ci ñi nga xam ne dañoo daal di féetewoo au pouvoir. si li ni mel buñ sukkandikoo ci Amadou Ba bu Pastef ne ndogal li nga xam ne moom la Cour suprême daal di jël démb daal di daax rabat d'arrêt bi nga xam ne moom la avocat Ousmane Sonko yi dugal ne li ni mel day tekki que ne léegi ci réewu Sénégal ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye justice dafa libre dafa indépendant ndax ne si yeneen régime yi nga xam ne ñoom ñoo daal di jiitu régime bu fi daal di nekk ne foofee dañ doon daal di toog instrumentaliser justice ba bépp ndogal bi nga xam ne day bàyyeekoo ci Cour suprême wala muy bàyyeekoo ci conseil constitutionnel day nekk ndogal loo xam ne day féetewook ndogal li nga xam ne moom la régime yooyee bëggoon. waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ñuy gis ñuy daal di dàq loi interprétative bu amnistie bi de akub loi boo xam ne parti au pouvoir moom moo ko daal di dugal. waaye tamit ne ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lañ daal di gis akub rabat d'arrêt bi nga xam ne ay avocat premier ministre bii di Ousmane Sonko ñoo ko dugal Cour suprême ñooñee daal di koy dàq. ne li ni mel nag day tekki que ne régime bi nga xam ne moom moo daal di nekk en place lim daan diggee ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi si la daal di nekk te moom mooy indépendance su justice su réewu Sénégal. ginnaaw kookee kii di Mamadou Ibra Kane ne lu leer ba am moom mooy que ne askanu réewu Sénégal dañoo war a jugandoo daal di sàkku démission wu premier ministre bii di Ousmane Sonko ndax ne kookee ci déclaration bi nga xam ne moom la daan amal démb dafa taxawoon di ñaxtu di doon contester ndogal li nga xam ne moom la Cour suprême daal di jël daal di koy jëmale ci rabat d'arrêt bi nga xam ne moom la avocat yi dugaloon biir Cour suprême. waaye tamit ne premier ministre bii di Ousmane Sonko yemul woon si li ni mel waaye da doon jéem a mettre la pression jëmale ko ci ministre de la justice bii di Ousmane Diagne ngir daal di koy xamal que ne dossier judiciaire am yi ñoom ñoo daal di nekk priorité
ci yeneen dossiers judiciaires yi nga xam ne sénégalais yi amee nañ ko ci kanam yoonu réewu Sénégal nee nag sëgëm son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du jël responsabilité constitutionnelle am yi ne na sénégalais yi daal di fippu ngir ñu daal di jëlee premier ministre bii di Ousmane Sonko ci poste bi ñu ko daal di tabb. ginnaaw kookee kii di Zahra Iyane Thiam ne ci réewu Sénégal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lañ daal di tabb aku président de la république waaye ne en réalité kookee dafa effacé wu daal di bàyyi premier ministre bii di Ousmane Sonko mu daal di jël rôle président de la république waaye ne ba tey tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko da koy jëfandikoo comme opposant ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef luñ daal di jot bopp réew mi xàmmee wuñ que ne si li ni mel dañ cee war a amal ay jëf waaye waruñ see nekk di àddu di contester ne bépp kàddu bu ako opposant waroon a yëkkatee ngir daal di koy ŋàññee régime bu bees bi ne démb premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkatil na la ko daal di koy ŋàññee régime bu bees bi ne démb premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay xamal Sénégalais yi ba tey que ne justice bi baaxul ba tey ay complot ñoom ñoo fi daal di am ba tey indépendance de la justice bi nga xam ne ñoom ñoo ko doon oote amul ci réewu Sénégal. ginnaaw kookee kii di Thierno Alassane Sall ne premier ministre bii di Ousmane Sonko démb dafa génnoon daal di xamal Sénégalais yi que ne ñëpp ñoom ñoo nekk contre moom ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ne justice su réewu Sénégal da koy xeex. waa administration bi nga xam ne moom moo nekk seen njiit ñooñee dañ koy daal di xeex waaye tamit opposition yu daal di nekk ci réewu Sénégal dañ koy daal di xeex ne ci tënk daal premier ministre bii di Ousmane Sonko ak bouc émissaire lay daal di ut ngir Sénégal yi daal di fàtte que ne mënut a redresser situation économique bi ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo